asalaamaaleykum mbokk yi xarit yi Tektal TV moo fi ñëwaat di waxtaan ak yéen ci divorce sëy yu tas yi bari na sëy yu tas yi bari na sëy yu tas yi lëmb na dëkk bi mariage 1 an 6 mois 4 mois 3 mois sax gis naa ko sëy ba tas loolu lañ fas yéene waxtaan fii ci émission rafet jikko ma ànd ceeg Alioune Mbaye sama doom baay ànd ceeg Aïcha Lam mu ñaawul bi Alioune. waaw ndokk ba nga respecté parité bi boo joxoon Aïcha rek doo ko defati waaw salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu fii ci Tektal TV ci émission rafet jikko ni mu ko waxee. rafet jikko dañuy góorgóorlu ngir lan nit ñi roy ci émission bi jikko yi rafet. même ñun ñi koy wax dañuy roy ci loolu. ndax kenn matul. mooy faral di wax ni ku am loonu dolli xoolal ci commentaire yi nga bind ko. tey nag nga jël thème bu am solo muy sëy nga xam ne alalu yàlla la ndax li tax àdduna sos yëpp ci sëy la jóge kon programme sunu borom la bu mu tëral wàcce ko ci ñun kenn ku ci nekk war ngaa rafetal jëm ci loolu ndax yàlla nga ko defal. kon ñu dem ci loolu muy émission sëy ñu delloo la après rek ñu xool lu mu ci kii parce que xam naa ne li ci ñuul yëpp yéen la. asalaamaaleykum mbokku téléspectateur u Tektal TV ku ci nekk ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant di leen ziar bu baax a baax maa ngi nuyu Yacine Mbaye di nuyu Ali Mbaye ma bokkal émission bi ku ci nekk maa ngi lay nuyu bu baax a baax waa tey nag ñu ngi ñëw ci émission divorce nag boo ko déggee dafa lëmbe dëkk bi trop te dafa bëri na conséquences yoo xam ne bëri na loo ci wax rek mi ngi ci biir loo ci waxul tamit am na lu des ba tax na rek ñu bàyyi Ali Mbaye mu gën a yeesal kii bi émission bi. yéen kay yéen a introduit te seenu thème tas moom xam nga ni yéen a ko moom. Aliou yéen a laax bi nëbb sànqal si. yéen a ñuy wàcc. yaa rafetub lay wax nga dëgg de. yéen a ñuy wàcc de. wala ñu wàccu rek duñ dem. nga dëgg de rus naa de tey. bu ngeen ñu téye woon fukki loxo ak juróom du ñu bougé. dëgg maa la ko wax. kon gars yi dégg ngeen loolu ñun ñi nga xamante ni ca doxaan nga ñooy daj lu ne. lu nu wax ñu wanaasu. ngala fa nu jaar bu la nee kalay may kan ko bàyyele mbir ki laan la ne nga dox ba mbir ki laan. sëriñ bu ne nga taxaw fa nii ban sarax laay génne. conseiller bu ne nga laaj ko. loolu ñu daj ba nu may nu. wax dëgg yàlla bu nu naree fase nga xam baat boobu sunu borom daf ko bind waay bugg. nee na boo fekkee fu ñuy fase. bu fekkee da nga sol dàllu weñ dawal ba mu xar. kon yàlla dafa bind fase waaye bëgg ko. léegi nag baat boobu ndem sunu borom bëgg ko ñun bala ñu ko wax nanu xalaat la nu dajoon. bala ñu ko wax nanu xalaat ki nu bëggoon. di rêver tëdd ak moom mu naan puusal tëradi nga. nan xalaat loolu te bañ a fase. nit mën nga defante xuloo ba mu neex ku ne toog bu ngeen meree àndaat. dëgg la Aïcha li ñu daj ci labat gi. li ñuy daj ci ba ñu may leen. nga yaakaar ne bu ñu dajoon loolu ci téye soxna si. muñ defoo yooyu effort pour téye sa jabar nga yaakaar ne divorce bi dina am. non du am parce que tey ku dem bay bàyyi sa kër yaay ak sa kër baay. yaakaar naa ni ñaan nga yàlla boo demee sey fa. ndax bañ nañ ba buñ lay muur ngay sëy dañ naan la boo demee na nga fa seey. na nga fa muñ. du dëgg. muñ boo déggee muñ ëmb na lu bari. ndax sëy ci kaw rek mooy lem. li ci suuf yëpp ay métit la. kon fale ko ñu muñ mag ñu njëkk ñi dañ doon muñ di sëy di fa seey wax dëgg yàlla ba tax na képp kuy sëy rek képp kuy dugg ci sëy rek. ñaan na yàlla toog ci am ci njaboot gu barke ba kenn du ko dégg ci tas wala ci fay. yaa te yàlla nañ ci yàlla musal sax. nañ ñaan loolu yàlla nañ ci yàlla musal képp koo xam ne tamit yaa ngi sa sëy yàlla na la fa yàlla dëj mais fase daal baaxul waxuma la dara sax waaye njaboot gi tas njaboot gi tasaaroo xam nga ñu lay gis yow ku góor yaa ngi entré di dugal ko génne ku jigéen gi tamit même chose nga parewaat conséquences yi daal dafa bëri conséquences yi dafa bëri waaw mais muñal bu bari yi ci sëy balaa nga ciy dugg wala bu alxayri xasee jib ba ñu muur la nga toog muñal rek ngay dégg mel ni fa nga jëm daa mel ni guerre nga jëm waaw parce que tamit boo xoolee jigéen tey pour mu doon dara rek mooy doon ko takk parce que fi nga jëm soldat bu engagé ca guerre ba yemul ak civil keroog bi si payoor ba looloo tax tey te parce que xam nga kenn du tiim ca ceebu ginaar ñu naan la muñal dëgg la may nan la benn temps muy 1 an ba 18 ans nga majeur tey loo doon génganteel yaa ngi koy def seen biir kër loo doon kii fee nag da ngay dem mission la boo signé mag ñi buñ daan dem dañuy waat ni dinaa fi am nangam parce que léegi day def benn erreur bu garaaw
c'est-à-dire sëy tekkiwul ko parce que li nu waroon muñ lan muñul mooy waral tas yi bari parce que gis nga sëy mook dem màkk ñooyam suñu borom moo ci teg ay nattu yoo xam ne fa mu metti léegi nag bu fekkente ni da ngay sëy te jéemoo muñ inconvénient boobu parce que tey danaan la muñal ku ne en général sax yooyu fi mu ne amatul ndax day topp xew mi ba dañ lay pakate danga leen xaw ma nangam ba yow duñ la jot a conseil dégg naa sangatuñ la sax waaw dooy seet sax léegi nee nañ di nga ci gis koo xam ne buñ ko takkee day yàkkamti dem kër jëkkëram da ngay gis muy roñ yére yi par nànk-nànk di roñ yéreem par nànk-nànk duñ la muur duñ la defal liñ la doon defal aada yi réew mi léegi aada yi maam yi daal kenn du ko def léegi da ngay gis xale bu jigéen boo xam ne yàkkamte ñu takk ko ba ne xaaral ma dem liñ dem yel moom balaa ñu ko jël si sax moom mooy demal boppam daanaka koy seet dëgg la parce que yooyu yëpp nag inconvénient la ci biir nga xamante ni bu njëkk sëy dañ ko respecté woon gis nga sëy rek la yàlla santaane nga tëgg ba ñëpp xam ni kii takk na la ñu ni la booy sëy sa judd ba kook sa ndey ak sa baay sa taar ba kook sa rakk bu jigéen sa alal ba kook sa càmmañ kon lu fa des ngor kon bu ne nee muñal nga boole muñ ak ngor mais boo toogee di nga sëy ni nga war a sëy parce que dafa am benn taasu boo xam ne jigéen ñi ñu ngi koy wax te alquran la mooy jeeg nangul jaboot ku ko ñee mës nga ko yërëm mais lan moo tax ñu lay ñee njaag nangul waaw njaag nangul mais lan moo tax ñu lay ñee parce que dangaa nekk ji sëy di góorgóorlu xanaa xamoo ni jigéen dafa war a ñaan sax jëkkër ju compliqué parce que kilifa gu lewet day alak njaboot dëgg la jëkkër ju compliqué kooku moo lay may tey nga am àjjana parce que yàlla rek sunu jigéen la yàlla wax ni boo séyee li nga war a séyee teg ko ci lislaam toggal nit ñi ñu lekk boole kook jaamu yàlla boo dee dem àjjana yàlla wax ko góor jël saar jagleel leen kon da ngeen am pouvoir boo xamante ni léegi nag muñ moo amatul parce que tey da ngay gis jigéen boo xamante ni li nga xamante ni moom la waroon yoon bi mu waroon jaar pour jur ku baax mooy métit woowu moom la naan tey koo fi ni damaa tas lan la sama jëkkër day doxaat wala non daf ma doon nangam te yooyu mag ñi moom la daan def pour mën a réussir ci seen njaboot parce que il faut ñu xam ni tey doom jiwu la tey ku ñuluk sa jëkkër yàq sa doom tey pour nga am doom joo xamante ni moo lay yóbbu màkk tey pour nga am doom joo xam président de la république pour nga am doom joo xam fu mu tàbbi nit ñi bëgg ko loolu nday moo koy def ci doom te loolu du lu facile bu nu nax suñu bopp kenn du sëy ngir góor da ngay sëy ngir yàlla kuy sëy ngir góor doo def ci kër ñeent fukki fan dëgg la parce que góor moo xale yem dafay déconné waaw booy sëy ngir yàlla nag muñ googu nga waxoon ni dañ la koy wax muñal kii ni muñal parce que muñ amul yem waaye da ngay yàlla nga koy muñ voilà dootoo ko muñ loo sa jëkkër mais da ngay dégg damaa muñ ba sonn amul muñ yàllaay tax adduna loo def ngir nit di nga toog te boobaa da ngay ñàkk doguma la ndax des fois di nga gis nit tas doo xam la moo tax mu tas du lépp lañ mën a wax dëgg la léegi di nga gis jamono bii koo xam ne moo jëkkëram li tax ñu tas kenn mënu koo wax dëgg la parce que sutura dafa baax waaw di nga gis ñoo xam ne dañuy télé dañu ci gis ñoo xam ne seen jëkkër day télé looloo tax ñuy tas duñ ko mën a wax fenn loolu kenn waxu ko te bu ñu waree toog bay waxtaan foofu kenn du defa dut baaraam parce que ñu ngi suturaal jëkkëram waaw mais loolu tey jii xam nga ci charte touché dañ ne la dëkkal ak dëkkoo kon foofu l'islam sax tas na sëy bi parce que boo dul góor mënoo parce que sinon Aline dogguma la yow tamit nag feebar day dabe waaw non waxoo ci cadre dabe bu dabee mën nga ko may sens non xam nga tey boo tëbee rek ni sëy bi tas parce que nekkul góor kooku prévoir dabe mais tey bu fekkente ne daf ko dab nekkul góor de mën nga tëli ci diggante bi waaw loolu laa lay wax ndax ku dem tey ba dem di takk jabar xam nga ne góor nga waaw non xam nga siise da ngay teg nga xool ñaar yëpp parce que tey télé dafa am ay façon am na ñoo xam duñ la mën a satisfaire loolu bokkut ak télé am nga mais duñ la mën a satisfaire loolu it ñu ngi ciy dimbali waale góor yàlla yi gis nga booy sëy vitamine mooy dem bari na ku dem di faju ji di def fekk dara jotu la mais bu njëkk lekk gi ñu doon prévoir nga xamante ni balaa tëdd soxnaam moom la ko doon jox defatu léegi añ reer ceeb bi lay tee góor yàlla yi cere lañ daan reere ba pare boo xëyee ndekkee sa laax bu baax non di lekk sax lu am vitamine parce que tamit vitamine boobu moo lay remplir beneen bi boo sonnee des fois sa stress mën na laa jàpp waaw non boo sonnee stress jàpp la loolu dafay am moo tax yu ci nekk na nga ko gëstu bala ngaa def nanga léegi nag bu dee da nga takk tombeek nga tële ci diggante bi sa jabar mais dafay ànd ak yow parce que loolu mooy ngor feebar la mën na wër waaw fajle la ko parce que lépp lu la dab day yaa si mais nag bu fekkente ni danga daf la dal nga dem takki jabar yaa ko tey yaa bëgg a weer sa bopp parce que loolu du dem effectivement jabar su amee fulla mooy dem balaa nga naan loolu du dem sax non bu la feebar dabee kooku da ngay faju parce que bu mënoon na la dal yow ku jigéen gi te ku góor ki dina ànd ak ngorom toog
kon bu dalee ku góor ki war nga mun a ànd ak sa ngor toog nga faju ndax nag ku ne xam na ne sëy moom la ko base ba la ko téye ku ne xam na ko mais bu fekkee feebar la kooku dañ koy faj bu fekkee nag mënta wér kooku décision boobu ñoom ñaar la concerné mais Aliou divorce li ko cause yi dafa bari du lool rek cause yi moo bari mën nga dugg fu ne dina nekk ci côté njëkk yi dina nekk côté goro yi dina nekk ci say xaritu jëkkër topp sa jëkkër dangaa ragal sa jabar copinage bu bari xoolal ni mu ragal jabar fonk sa jabar ñu la dangaa ragal sa jabar ku góor ki dina fippu sëyam yëngu loolu mun na ko indi say copine mun na indi sa divorce xale bu toog fële di gis sa jëkkër nga nekk ci sa jàmm ñeelal dina indi divorce li koy indi bari na waaw parce que xam nga yooyu en général dañ naan jigéen ñi mais au fond liy créer problème boobu noonu du nekk ku jigéen ki rek problème moom boo ko bëggee defal da ngay wax da ngay jël ñaar ñëpp mais c'est-à-dire boo gisee ñu wax jigéen sama maam mës naa ko dégg mu ne jëkkër ak jabar bu nu xuloowee neel ku jigéen ki yaa tooñ ñu ne ko lu tax mu ne parce que jigéen xol bi dafa rafet day jooy noppi mais góor moo yor baat dafay ñëg boo wanee ni ku góor ki yaa ko tooñ bu toor mënta ñàkk jox ko ku jigéen mais boo ko joxee ku góor ki mu ñëg ni fase naa la li sëy dafay perte te sëy bu nu fàtte ni sëy bu tas l'islam mooy perte sëy bu tas parce que dañuy sëy ngir yokk xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam parce que tey boo xoolee noonu l'islam yi bari nan moo tax toujours ku dugg ci sëy jàppal ni da nga am benn engagement boo jël maanaam yaa ngi ca côté da ngay sagal dafa am benn côté boo jàpp ci mbaarum l'islam te ku nu waxoon xaaral mbaarum l'islam ñu daanal ko nga bañ les preuves bi nu fi tuddee sang bi ñëpp a jug kon loolu nan koy dem psychologiquement ba ci sëy bi ma yor dama ci jàpp ci côté mbaarum l'islam bu ma ko bàyyee mu wadd rek ci côté jigéen ak góor bu ma ko bàyyee mu wadd rek l'islam laa waddal parce que tamit il faut que ñuy xam ni jigéen moom sama benn ñi jaay dañoo wax ni jigéen bu sëyul te yàlla tax nga sëy ngir samp kër parce que fase kenn mënu ci def chaque jour jigéen ci matadeem mu def la fukk ak juróom-ñaar luy tax nga fase mais li tax ñu jox la baat yow ku góor ki mooy yow lan jàpp ni yaa mat kon nit buñ la joxee benn pouvoir da nga koy sàmm parce que baat bi la jox teraanga la teraanga da nga koy sàmm mais sëy sa yàlla tax est-ce que amati na léegi bëree tudde Aline mais bu amul nit ki moo bàyyi li muy def parce que yàlla du fi jóg non mais yàlla du fi jóg xale léegi intérêt ak matérialiste rek bu amee ci lañ nekk dama ni bu amee nit ki moo bàyyi wàccaayam mais yàlla du fi jóg parce que àdduna lépp looy def bu yàlla taxul ci neen lay jëm parce que bu ñu fàtte ne ay jullit lañ jullit pratiquant tey àdduna li tax ñuy wax jullit base bi sëy la parce que tey boo takkul soxna déjà boo amul soxna zéro nga boo amee soxna ngay 1 la mu tegu ci muy 10 kon boo takkul soxna doo dara parce que amoo benn responsabilité bañ na ko ba boo takkee soxna ci la ñuy doo wax boroom kër gi kon li la def boroom kër parce que tey imagineel nga fase jigéen mu dem njaboot gi topp ci déjà amatoo baat ci say doom déjà amatoo benn responsabilité bi ci say doom parce que mënoo leen 100% contrôler topp nañ seen yaay nga defaat ko mais day dem ba yow même boo amee dëgg du feeñ moo tax nañuy def sëy te yàlla te waaw léegi mbokkee xarit yi ñoo ngi ci émission Tektal ñu ngi ci Tektal TV ba léegi émission rafet jikko nee naa leen jikko yu rafet rek lañ fi waxtaane Aliou divorce bi bari na am nañ suñu invité boo xam ne sax waroon naa ñëw pour gën cee yaatal ndax moom la ñuy wax l'ami des jeunes filles moom yaakaar naa li xew ci diggante góor ak jigéen ci Sénégal njaay gi yëpp bu xamul lépp it am na lu mu ci xam divorce bu bari bi Aliou waaw xam nga tey jii gis nga yàlla may nañu chance ba taay xam nga bu demee ba ni la yow idée bi sax jàpp ko sa biir kër gi maanaam boo fasee jigéen bu mu dem idée bi na ko jàpp ci biir kër gi parce que jàpp na ni moment bi ngay toog di jàpp idée bi ci biir kër gi mais Aliou lu tax respecté woo leen li waaw non xam nga yéen ku ngeen fase ne ko doo fanaan fase nag dama lay wax jëlal say bagages ci biti fase ñaaree tax chance du ci am mooy nit ku bàyyiwul xel yàlla bàyyiwul xel ngoro mais bu fekkee ci xuloo rek nga ko teg fase naa la nangam après dina neex a jubbanti mais bu fekkee xam nga daf ci am façon ci côté góor ci côté jigéen am na ci ñoo xamante ni dañuy xemmem maanaam takkuñu ngir teguñu dara ci l'islam parce que tamit boo xoolee ñun Sénégal société bi l'islam daf fi raaf parce que d'habitude ñun dañoo am complexe ci côté boobu léegi nag bu fekkente ni takkoo dama gis Yaasin am na lu ma namm ci moom maanaam dama ko xemmem fi ma xalaatoon teg loxo li ma xalaatoon teg bu ma defee lépp du ma téye Yaasin parce que boo may wax yàlla sax ay ree la may jàpp découvrir nga li nga bëggoon a xam ba pare tey très rarement ngay gis takk ñu toog ca wax ca yàlla benn 10 minutes bu njëkk bu ñuy mayee sax danoo
danoo privilégié ñi niy may ñu ñëw toog parce que li ñuy wax foofu pour ñoom la. te tey même ñin koy wax bu ñëwee ci kër gi can ba daal la ñuy mettre en valeur ana diw sa cana gi mais duñ ko wax mukk nangam. ñu demoon ba même bu fekkente ni jàkka ji rëcc na. mag ñi dañuy toog. ñu mbuur ko. bàjjen yi di ko fàttali li yaayam def ci kër gi ak bi mu fiy wàcc. yaayam kaani gi mu fi yeey ba suukar fekk ko fi. ñu koy wax ni ko da ngay muñ parce que sa yaay nangam sa di ko jàjjiwaat. wax ay maam fii nga bokk. sa maam ci jom ak ngor lan mës a bokk. te jom ak ngor mooy bu mettee nga dem ak sa xel. ba mën a réussir mission bi nga xamante ne moom mooy parce que jigéen ak ku mu doon boo tasee perte nga. parce que yoon la woo dagg mais booy dem feneen perte nga. léegi nag bu fekkente ni loolu amul mais tey ngor amu fa man Alioune Mbaye damaa xemmem takk naa mais bu ma li ma xemmem yëpp bu ma ko defee ngor amu fa ak diina damay fase. mais Alioune tas kenn bëggu ko. waaw loolu laa lay wax ni ku ko def rek. am na lu tax nga def ko mais kenn bëggul tas. ci kaw ki xam tas te bëgg ko xam nga ñaar laa la wax dama ni la man bu fekkee aw ma diine. aw ma ngor. li may privilégié mooy dama laa xemmem. maanaam daray diine yaru diine aw ma ko. parce que diine tamit pratique la dañ koy def ci yow nga màggale ko. parce que du ay théorie wala nangam. ñun Sénégal nag kuy wax Moussa nga mais kuy jëf fi raw na nga c'est-à-dire ñun suñu diine ci wax la yam mais duñ ci jëf duñu wéet gore. léegi loolu bu amul damay mën a tas mais bu fekkente ne xam naa li ma yàlla wax ci sëy xam naa privilège bi yàlla am ci sëy ba wax naa la sànq mbaarum l'islam la am naa fu ma ci jàpp kon cant yàlla ba man ba ma bokkee ci programme yàlla parce que célibataire bokku ci programme yàlla. kon daal su ma la déggee Alioune képp kuy takk war nga mën a xam charte sëy. bien sûr muy ku góor ki muy ku jigéen ki parce que kenn ku nekk bu bayee waaram rek yaakaar naa divorce bi du bari ndax dégg naa ñuy wax ne ku góor bu sëy dëgëree ba yàgg góor la waaye bu neexee ku jigéen la parce que jigéen nay neexal kër góor mooy dëgëral sëy ndax caprice si jigéen dafa bari bu baax yow ku góor ki boo xamee ni ngay taxawee rek téye sa kër lu mu def rek boo bàyyee mu jàll seen sëy day dem ndax bu fekkee ku jigéen lu mu def rek nga topp ko ci yaakaar naa sëy ba du waaw mooy mu góor xam responsabilité bi ko yàlla jox parce que li gën a rëy que baat bi dëgëral sëy ak bi koy yàq yow lañ ko jox loolu responsabilité bu rëy boo xam ni yàlla xam nga tey jii man bu ma Macky Sall jox ma responsabilité wala sama sëriñ jox ma responsabilité dama koy fonk di ko tiitaroo sëñ bi moo ma jox nangam mais xoolal ku doy ni yàlla jox la responsabilité wu facette yaa ko yor bu ko génne waa Aïcha gis nga Alioune Mbaye développement bi mu wax ci sëy yu tas yeeg cause yeeg yooyu noonu lan nga doon conseil suñu moroomu jigéen ñi waa suñu moroomu jigéen ñi xanaa di leen conseillé ñu gën a defaraat toogaay rek Yacine gën a sëy gën a farlu mooy li ma la waxoon sànq rek fii képp ku ñuy muur boo sañoon duñ ne tas na boo sañoon da nga fay seey ndax boo demee ba jur ay njaboot nga toog un bon jour nga génn ak sa njaboot gi tasaaroo yooyu yëpp ay conséquences yu doy waar la bu dëgg am na cas yoo xam ne da nga koy gis cas yu mel ni di nga gis koo xam ne jëkkëram da doon liggéeyatul cas yooyu yëpp dafa bokk ci cas wu divorce cause waaw dafa bokk ci cas bi parce que di nga gis koo xam ne jëkkëram da doon liggéeyatul parfois jëkkër ji di ko teg choc mais loolu warul nekk cause du divorce si ci la bokk non non dafay teg choc bu yàggee finalement moom miy liggéey moom ku jigéen ki moom mooy débrouiller pour fay appartement bi pour gérer xale yi léegi finalement da ngay fippu mais non foofu naka la lay tegee sox xanaa jëkkër ji dafa fiir ci li muy dem waaw ci fiir lay bokk liggéeyam daf ci am rancune wala parce que tamit il faut mu am cause parce que tey mënoo man may liggéey ñàkk yow nga waroon ma ñaan baat nga may soutenir mu xëy di la teg foog ba nga may ñaan non man lan foofu waru mun a am cause xam nga tax waru am cause foofu xam nga lu fa war a mun a installé wu complicité mais du ñëpp yaa ngi liggéey ba liggéeyatoo mais loolu dañ koy pourtant complicité mais ñëpp yemul parce que nee na femme bi après moo yor kër gi dafay appartement bi kooku am na complicité parce que am na góor ñoo xam dañoo fiir xalaas Alioune Mbaye gi dañoo fiir de Yacine mais fiir da nga koy teg ci positif dañoo fiir ba pare di nga gis koo xam ne tey sa liggéeyukaay on sait jamais des fois di nga jékki-jékki ñu ne la am nga urgence wala am nga loo war a def su fekkee dangaa dem ci diggante bi nga ñëw ñu tuur la àddinaay problème te yaa ngi sonn ànd sa coono wala fay appartement war a gérer xale yi loolu lépp isa xamal ni fiir dañ koy tooñ xam nga loolu gis nga fiir lu positif la mais dafa am lu ñu tuddee fiir te du fiir gis nga tey ki nga dem ba takk ko mu nekk sa soxna Yacine maa ko gis takk ko dund nan ma xam Yacine mais kooku bu fekkente ni bu génnee man may xalaat di nangam loolu du fiir ñaaw njortu la parce que c'est imagination gis nga li nga xalaat toujours moom ngay gis te jabar ji ngay sëyal premier respect bi nga ko ameel mooy nga fexe ba
nga respecté ko d'abord. ba pare am confiance totale ci moom. ci moom dëgg la. góor gi ngay sëyal tamit. non tey bu doon ñëpp duñ fi toog di wax. bilaay. góor gi ngay sëyal tamit bu ngeen xësee bay sëy respecté ko. nga am confiance totale ci moom. parce que tamit imaginer nga takk nit ba pare di xalaat ci moom nangam doo noppalu. mais yow da nga mën fu mu dem nga nekk fa. jigéen bu bëggee bon da ngaa mën a fexe ba du bon. mënul nekk confiance mooy def sëy ak complicité gis nga sëy. kenn ku ci nekk war nga mën a fexe ba kenn du jaar nga ñàkk sa diggante. ba kenn du jaar seen diggante. mooy confiance bi nga def ak di ko soutenir foo toog tudd sa soxna. foo toog tudd sa jëkkër. gis nga nit ñi gis nga jigéen suñu borom. daf ko Sénégal boo ko fi defee ñu ne dafa ragal jabar ji. waaw mais bien non xam nga fay lu nu mënta yàq amul mais naa ko ragal. mais góor ñëpp amewuñ noonu fulla de. waaw moo tax nag ñu leen am na ci ñoo xam ne dañ foofu la seen di sëy di jaare yàqoo parce que xam nga lu tax da ngay daal di fippu da ngay daal di nekk leneen ba da ngay daal di am beneen melokaan. kon li nga doon def di def leneen loo war woon def an kay xam nga lu tax non parce que say moroomu góor waaw ñoo naan la da nga ragal sa jabar. waaw mais xam nga loo gis xoolal ni mu ragale jabar waaye xoolal ni mu lii xam xoolal ni mu lii nga jabar la ndox tant que loolu mi ngi sa bopp nga koy kii da ngay bëgg a prouver say xarit ne leen ragaluma ko faalewuma ko góor laa complexe bi xam nga complexe li muy def du ci dëggu xam nga man gis nga Yacine bu changement amee foofu rek say Yacine taraanga weesuwul jigéen ji bàyyi ñëpp ànd ak yow loolu c'est très important góor gu ne war nga ko bàyyi ku gore rek taraanga tamit weesuwul góor gi bàyyi ñëpp ànd ak yow ñaata jigéen ñoo nekk ci àdduna kooku ngay ànd ak moom waaye yow léegi fi nga jaaree ba takk ko waxi xarit dina tax nga ba ko mais tey ku la gis nga respecté sa jabar mais da lay fonk même am na jigéen ñoo xamante ni boo respecté sa jabar ci lan lay naw waaw kon lan mooy waral xarit mais nit bu looy def da nga koy xam dëgër ci mais complexe mooy kiy def li nga xamante ni wóoru ko dafay tricher léegi kii tricher nag moom sa waay mënta dem fenn mënta buuseel dara fenn man sama jabar maa ko bëgg man maa xam li tax ma bëgg nit mënumaa wax ci moom lu ma dégg d'abord man dama dul may kenn nga naan ma sama jabar nangam parce que ba ma koy doxaani di ko takk waxoo ma li tax ma takk maa ko bëggal sama bopp kon bu ma amee sama jabar tey mu may muñal ci kër gi tax ñu respecté ma tax yàlla boole ma ci programme mais lu mën a xew dama koy téye ma jàpp ko du ma déglu ma sàmba du ma déglu ma demba sëy kenn du ci dugal kenn du papa du yaay du xarit lii de laa wax dañuy tas sëy tamit ma ne ko lii de laa wax xaritu jigéen ñi ñu ngi fi am pagaay di tas sëy danga gis koo xam ne xaritu jigéen ñi comme ça di sëy xarit ku nekk nga xarit toog moom mais naka lay tasee sëy yaa ko may parce que am na ñoo xam dañuy ñëw sa kër fekk la fa dalay leer ni kii tey su amoon li nga am nii dana ci jàpp fukki loxo mais dañ ci gis koo xam ne day ñëw sa kër naam bu doo man du ma nangu lii ñee la ba pare da mooy li ma la wax rek dalay ñee ba pare bëgg yow nga conseiller lu koy lu lay yàqal waaw léegi bëri na ci kaw di nga gis koo xam ne day ñëw pour jël si la nga nekk ànd ak moom di taxawaalu di gis yi muy def ngay xalaat ni ah mbaraan nga ma bàyyi woon kat neex na te ma cee dellu wala mu lay dugal ci yenn milieu yoo xam ne yow dalay leen lii sa bopp sax sa xel sax xalaatu ko woon xam nga yow li ngay wax ni xam nga tax mu garaaw c'est-à-dire yow benn personne nga décrire kooku mooy ku ñàkk fayda ku ñàkk fayda ku matadi c'est-à-dire nit gis nga jigéen ñaara ko bëgg ki ko jur ak ki mu jur keneen ku mu doon day ànd ak yow ngir intérêt te jigéen moo gën a yaa waxal loolu jigéen ñi waaw jigéen àndal ak sa jigéen léegi yaa waxal loolu jigéen ñi ñaata jigéen nga fi gis ñu nopp seen jëkkëru xarit wala seen faru xarit parce que pagaay mooy la sama wax bee ñëwaat góor généreux bi am ci góor ba tey boo sa xarit buñ ko teralee nga fonk ki ko teral en général nekkul ci jigéen li la koy wax mooy xoolal njëkkee yi ci kër yi xam nga njëkkee yaay sax day sëy yu bari ñoo ko tas waaw xam nga la moo tax ñu koy tas njëkkee yi ci kër gi sëy yu bari ñoo ko tas xam nga tax ñu koy tas parce que xale yu jigéen yëpp loolu la ñuy jooy nag xam nga tax ñu koy tas jamono ji bari na jigéen grand laay dina ma jigéen développé loolu ba mu neex xam nga tax ñu koy tas bari na jigéen ñoo xam ñu ngi leen di tooñ ngay nekk ak sa jabar yoroo dara mu lay muñal di la suturaal ñu defe ni li nga yor moom nga koy jox ñu ñee la bari na fi moom ñu ñee la te en général gi nga nag njëkke yi tas du njëkke yëpp mais njëkke ji tas mooy njëkke ji nga xam ne yàqul yaxaasu Aline sëyul sëyluwul cause bu bëri loolu mooy tas divorce est-ce que xam nga loolu divorce yu bari foofu lay jógee nga nekk ak sa jëkkër di ko muñal ngeen commencé ci benn ñaar ñett ba egg 10 bis boo leen accès 100 noonu yi commencé na waaw te première noonu nag mooy nekk njëkke yu bon yi yu baax yi taxuñu may wax de parce que ñëpp meluñu noonu njëkke yu bon yi ñooy nekk sa wujju dootoo nekk jeeg bu baax bi bis bu sa jëkkër yoree taraanga dootoo nekk jeeg bu baax bi bien sûr dootoo nekk sëykat bi dootoo nekk kiy toppatoo goro yeeg njëkk yi lu bon rek lañ lay sànni waaw or que bu sa jëkkër yoru dara nga toog di muñal seen càmmeñ Aline yaay jéeg bi gën a dàq sëy ci Sénégal dëgg la de réalité la ñëpp a koy dund muy man muy keneen ak keneen sama ñëpp a koy dund ñëpp koy dund mais fayda rek gis nga l'islam fayda la njëkk a jàngale nit da ngay am fayda soo ko dugg ci mbir maanaam il faut li ngay dugg nga xam ko d'abord am fayda nekk ci ba kenn du la changé man muñ naa
di fondé parce que nit ku nekk sa xaalisu jëkkër sa xaalis la nit ku nekk sa xaalisu jëkkër sa xaalis la gis nga boo xullee ba nga ñàkkaat kenn du la dimbali te sëy kenn mënu ko yoral kenn xam nga sëy moo doon loo xam ni nit mënu ko yoral nit parce que dafa bari yu secret yu ndaw yu ci nekk yoo xamante ni jigéen ju ko sa jëkkër amul nga jaaxle xam nga buñ la toppee naan la waaw 5 minutes moo des ci kii bi buñ la toppee naan la sa jabar nàngam sa jabar nàngam sa jabar nàngam nga gis ne sa jabar dafa soppeeku ndax la situation changé na ña nga gisul woon léegi yaa ngi leen di gis boo dégloo loolu ba sa sëy tas ku lay muñal sa sœur du la muñal de am na nu muy demee sax moom ma nga toog ca sëyam di ko sëy mais dina seen noppi dañoo fiir mooy te jalousie boobu mooy yàq seen sëy càmmeñ ñi nag loo am ci kër gi ñu bëgg cee teg seen bët boo yoree cheveux bëgg nañ cee teg bët boo yoree yére bu baax bëgg nañ cee teg bët dañuy wujjeeg seen jabaru càmmeñ xam nga sëy wàllu teen la ku ñëw ci ping bi ngay yàq gis nga bu ñàkkee fayda yàlla bu mu doon période ci sedd ñu ñàkk fayda ba fase loolu la sa jabar gis nga sedd bi jàppee dootoo ko defati de di nga xam ni lépp dëgg maa la ko wax barke Serigne Bamba bu la sedd bi jàppee dootoo ko defati sa soxna ci farata ak sunna mu jekk sa loolu may gu njëkk kenn cotisé wu la ko Aline nga yor sa soxna ngay xulli ban tas sedd bi ay yar boo paree da nga ay yar ci ñoo lay toppaat dóor te doo da xam fu yar yi ne ci nga biir mën a gis sëy bu tas man li ma ci metti Aline di nga gis koo xam ne gars yi ko réewul de sëy tàngaay rek lay mosoo gis sëy bu tas sëy du tas sedd parce que duñ ko taal ku ne da ngay fexe noo jege sa morom tàngaay yi rek la ñuy tas sëy mbaaji doomu doyul de li ma ci metti di nga gis mbaaji dafa doomu sa jabaram mënta koon mënta calmer sedd di nga gis koo xam dafa sa jabaram pare toppaat ci loolu ma ci metti loolu mooy manqué bëri na loolu mooy jël pee di xëccoo bëri na daal dafay bëri de jël pee di xëccoo daal di nga gis koo xam ne jabaram dafa waat ba jekk mu ñëwaat toppaat ci nga nekk nga daal di waye di nag boobu fi mu ne boobu mbëggee la ma doyul rek ñu topp ci nopp yi di wax di wax di wax bu doyul gis nga ni sama benn papa da daan wax ni bàyyi fayda ku am fayda ko mën gis nga bàyyi moo gën a jafe caatu sa mbëggeel bu doyul gis nga lu jàpp ku jigéen ki tappaas yow muñal te téye sa baatu bul fase mukk caatu parce que boo fas gi nga jigéen alalu jinne la mën nga koo fase 5 heures 6 heures mu mel ni du moom maa la ko wax nga topp cay wax te danoo mën a ñaalu te gi nga jigéen bu sëyee def ci sëy 40 ans bu ngeen a fiir 25 ans maa la ko wax dañoo jekk de ci sëy bi macha allah mattaar ak ma dem ba ku ne di fii sa staff bi ñuy ñu sànni sa xeer jabar de ñëpp dem soppiku yaa ngi sànni xeer de fekk estat yi yow commencé jee ko def sa bopp ma ne ko boo estat yi nobee da ngay commencé téye lu mën a xew téye billaay dëgg la ah seen genre gi de moom wax dëgg yàlla war ngeen a mën a góorgóorlu Ali Mbaye ah yor xale yi tamit ndax mais sonn xale yi nañ nag dama lay benn instant xale yi sëyeetu leen de ah ñu ngi sëy de non da ngay Aline ñi doon baax ñi ngi baax ba tey Aline xam nga lu tax ma wax la lool temps bi dab nañu temps bi dab na baal xeer yi ñuy sànni baal xeer yi ñuy sànni xam nga lu tax ma lay wax lool tey xam moom nga ma lool bu njëkk dañ naan la jëkkër sang la roy ko ndax nga rawle léegi lu ñuy wax jëkkër nawle la kan mooy nawle bu lu ne jot li ma lee lu ne ci wetam nga ne ko yow jot li ma ko nawle boo amee daal bu subaa nga am daal c'est-à-dire jigéen ñi dañoo am benn ergoy bu ne ci ñoom boo xam ne xamatuñu jëkkër sang la maanaam da nga koy tarbiyu ba pare mais mag ñi bu njëkk xoolal ñi fi seen doom réussir ñëpp boo defoon micro trottoir danaa la sam papa fii ku fi bëgg sa jëkkër di nga ko tarbiyu yéen yéen a xamul nu ngeen di téye jigéen Aline bu ma yëngal sax tamit ngeen téyetoo leen kenn xamoo leen nu ngeen di téye jigéen ma ne wuy ma xamatuñ nu ñuy téye jigéen du ma bu ma yëngal nag Aline ku diwu nun koy téye wuy ma rasaat bu ma amee ba tey temps bi moo ñu dab émission lañ nekkoon Tektal TV ñu ngi si émission Rafet Jikko thème bi dañ ciy ñëwaat ak suñu invité du jour mooy Grand Laye ndax bu ñëwee dinañ gën a yaatal Aline waaw laay kenn du waaw ñu bàyyi la nga tàggatoo waaw sant yàlla bu baax di gërëmaat ñi nga xamante ni ñoo bàyyi seen lépp di la seetaan ndax internet bi bari na ñi ci nekk bari na kenn bu ko ci bàyyi temps di la xool rek njukkal ko war na Rafet Jikko nag mi ngi nii kenn amul lu doy ba teg ko fi di ko tas mais dañuy jéem rek ku am looy dolli ci commentaire yi wax ko xamuñu dara dañoo volonté wu rek gis ni société bi xëy na jàpp na ni bu ñu jógee ñi xam dinañu dolli ñu ñëw toog di sant yàlla bu baax a baax di sant sama soxna Jéeri Ngoone Malaw ba Samba Kilimi ci seen i ndaat kenn du moom système fort bëgg naa lii man lii laay wër ci góor demal yow Aïcha waaw ñu ngi tàggoo tey ñoo ñëwoon ci émission Rafet Jikko di temu divorce bi ci lañ nekkoon di waxtaan ni ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di jéggalu lépp lu ñu fi juum rek ñu ngi koy jéggalu di xam te xam ne du suñu coobare waa maa ngi gërëm Mareetu Fofana Maris borom bagage yu baax yi
maa ngi gërëm soxna Daba Mbacke ca Escape Urbam en face Yacentu Thiandoum moom tamit borom meuble yu baax yi képp ku ma bëgg meuble yu baax rek boo demee seeti ko. maa ngi gërëm sunu papa di père Lam El Hadj Abdoulaye Lam bu Sen TV. maa ngi lay gërëm di la ñaanal bu baax a baax a baax papa dundal loo dund doyul yow. sa dund am na njëriñ trop maa ngi lay gërëm bu baax a baax a baax. Lam Demba bëgg njaboot gawlo bi. maa ngi gërëm ñëpp daal. maa ngi gërëm sama naataango yi ma toogal di Yacine Mbaye ak Ali Mbaye maa ngi gërëm Baye Mass mi nga xam ne moo nekkoon ci technique bi tey dafa àbb mu géwal bi de tey mu géwal bi da ko àbb nooy def sasu ki tey dafa àbb mu géwal bi père la moo laa mi toog moom Maadu Tektal TV lañu wax émission Rafet Jikko ñu doon waxtaane divorce suivre à suivre incha allah ak grand live bi nga xam ne ni moom l'ami des jeunes filles kon à suivre incha allah ba beneen yoon. ak jërëjëf.